أذكر حالي أم كفاك فإنما أذكر حالي أم كفاك فإنما تكرمت لي من قبل ما كنت ملزما أذكر حالي أم كفاك فإنما تكرمت لي من قبل ما كنت ملزما مكارم أهل الجود فيك تجمعت فقد عشت أسخى الناس بل دمت أكرما عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم شوقا ومغرما عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم شوقا ومغرما عليك صلاة الله ثم سلامه قوي رجاء بل أتى متسلما قوي رجاء بل أتى متسلما عليك صلاة الله ثم سلامه ففرج كروب المسلمين وعمما ففرج كروب المسلمين وعمما أخاطبه بالمدح وهو بطيبة أخاطبه بالمدح وهو بطيبة وإني أرى البيت العتيق المحرم أخاطبه بالمدح وهو بطيبة وهو بطيبة وإني أرى البيت العتيق المحرم يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب القلوب ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابعيهم وعنا معهم جميعا بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Monsieur le sous-préfet ñu ngi lay nuyu bu ñu la nuyoo la nuyoo bi di gën a gaaw a yegg ci lay gën a matale ndax yaa nekk ci boppu arrondissement bi fii yaa fi teewal it ki njël suñ kàddu ñun ñëpp jox ko muy le président de la république di nuyu délégation yi nga àndal yëpp maa ngi nuyu ki nga xam ne tey du ma wax sax tey ba waaye ci mboolem muqaddamu Cheikh Alhaaji Babou Baye am naa ci yaakaar waaye sax ci magi taalibe ci taalibey bàyyi ci ñi ci mag la bokk muy suñu bàyyi seen ku càll ñu ngi koy ñaanal ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla mu gën fi yàgg gën a wér Cheikh Alhaaji Saloum ñu ngi lay nuyu Cheikh Alhaaji Abdou Samad ibnul Wali Salih Cheikh Moustapha Salaan ibnul Wali Salih Ustaz Ahmad Dam Cissé al-aalimu al-allaama wala yunabbi'uka mithlu xabiirin maa ngi nuyu délégation monsieur le maire Cheikh Wilane démb ñoo bokkoon nag fële Gént Pël di nuyu sama maire El Hadji Aliou Diané nga xam ne fii moo daan yore ni ko ñëpp waxee liste bi présenté la délégation ñu ngi yooyu nuyu di ko jox wàccuwaayam monsieur le sous-préfet su ma la nuyoo naa nuyu sama baay di seen collaborateur proche collaborateur Baye Alhaji Yunusa
Daraame di notable ci tund wi waaye fale ca Katakelu. maa ngi nuyu nag magi taalibe yi fii ci Tayba. am na ku leen waxal léegi mooy Alxaaji Saalum Kumba Jaane, topp ca Baay Saalum Faatu Siise, waaye xaasal nuyoo al imaam Moussa Ndiaye ku ñaanal mu gën fi yàgg. dégg naa discours bi def na discours bu am solo ci arab ellente woon ñu firil ko ndaw ñi, surtout ruq bi mu duggoon mooy fiq. yàlla na fi yàgg lool te wér. nuyu Cheikh Baye Thiall, Kabbu Ndiaye, Samba Ndiaye, ñëpp rek Ali Diané ak Zakir. su ma duggee ci loolu sax du ma mën a matale, du ma juum waaye du ma mën a matal, te fi mu nekk nii jaratul ñuy guddal. di beral nuyoo Seyda Ndey Xadijatu bintu Seyda Roxeetu Ñas bint Cheikh al Islam, di yaakaar ci teewaayam ci barke yaayam way juróom ak maamam Cheikh al Islam yàlla faj suñu yaajo. maa ngi nuyu mboolem muqaddamu Daarul Muhibbin. maa ngi nuyu jullit yi fi teew yépp ajmaina ak fu ñu mënta bokk ak fu ñu mënta jógee. laata may commencé sama xel dafa dajoon ma jox sama rak alxaaji Baabu ibnu Cheikh Alaaji Ahmad Ba ne ko bindal délégation Ngodiba bi nga présenté ko, waaye ma toogaat ne déedéet bàyyi ko tey moom loolu mënta nekk ndax Ngodiba yëpp a teew. macha allah Ngodiba yëpp a teew. man benn yoon lay am problème ak samay doom, gis nga ñaar ñi sol lu weex li seen rak benn yoon lay am ak ñoom problème, mooy dem gàmmu tey parce que ñoom ñëpp dañ ne dañuy ñëw gàmmu gi bu jotee damay am problème. papa man la papa man la papa man la, xaw ma nag lu nekk tey ba. Baay Alxaaji Suleymaan a ngi nii, al imaam Aboubacar Alxaaji Ahmad Ba mu ngi nii. dégg ngeen démbu discours am fii ci Gent Pël. maam Alxaaji Maaz, imaam Moustapha Bachir. démb ñun ñii ak ñi àndoon ak ñun ñoo xëy biñ jullee fajar ànd muur ab siit. bañ fa jógee dem ci yeneen maslaha yu ñuy tuddee natt ceet. yàlla def lu ko soobit am ku wàccoon liggéey démb Ngodiba ñu ànd ca. bañ ca pare am xale yu mottali alquran ñu nekk ca. bañ pare ñëw àndaat dem Gent Pël. mën naa ba côté 0 heure bañ fa jógee ñoo àndaat dem Kaffrine ci beneen gàmmu. ñoo àndaat it fii am naa yaakaar it suba it ñooy ànd nekk Medina Alaaji Baabu Ndaw. dama leen di yërëm, waaye ñoom laa mën a tudd, waaye Ngodiba ñëpp macha allah ñëpp teew nañ. juróom-ñetti oto wala juróom-ñeenti oto fu ñu jógee te bokkut ak charrette yi ak welo yi. sama mag Moot Faana Ba, doomu suñu bàyyi Moot Ba, mu ngi ci mbooloo mi. dama ko romb te tànkam yi dëgërul, ñu ngi lay ñaanal yàlla nga wér. muy dox ak suñu yaay ndey toog di soxna si suñu bàyyi Alaaji Ibrahima Ba, ñu gën waxoon ci bàyyi Aji Ba, moom la ma Alaaji Maas tuddee Baye Niass. bi ñuy wàcc national bi rek tali bi rek ma gis leen ñuy dox. dama taxawal convoi bi waaye ki jiitu woon déggut ñu, ma ne ñi duñ leen fi bàyyi, te man sama oto déjà surchargé na. xam naa loolu su ma ko waxee ci kanam sous-préfet sax xam naa ne, waaye xaw ma dérogation ngeen koy xaw ma mbiru taali bi moom day. moo tax bi ñuy agsi ngeen gis ma yéex a wàcc oto bi, dama ne nañ ma woowal Balla Diané, moo tax ma yéex a wàcc. mu ñëw ma ne ko kut retourné léegi dem jëli ñooña, parce que man dama jàpp ne loolu mooy liggéey bi. kenn ku nekk ci yéen, Seydina Omar dafa waxoon ne barkeel la mbaam bu tarxiisee, bu fakkatuloo fii ak
ba Yemen te da doon joxe misaal mu ne yàlla dana ma ko laaj. moo tax jiite bu ñu xamoon li ci nekk ci waqifuhum innahum mas'uluuna doo nelaw doo xëccoo te dëgg-dëgg noonu la. moo tax sama xel doo dal sama xol du neex ma toog fii ma ne romb naa yaa ndey toog ci yoon di soxna si bay àjj ba di dox moot faana ba di taaw di doomi alaaji Muhammad ba di taaw alxaaji Maas ba ma romb leen ci yoon bi di frères ñëw toog di wax ñoom ñu dox agsi déedéet wakadaanikal xaw mu ñëpp it noonu laa mel ci ñoom dële nag manuma matale sama kàttan matul waaye bëgg naa ñëpp baax bëgg naa ñëpp am teraanga bu fekkoon ne damay tibb di joxe rek ku nekk sa waruwaay ngay taal ñëw ñu dajee fii te maa ngi koy ñaan yàlla yombalal ko ñëpp. waa Ngodi ba yëpp teew nañ dama ko waxee tey ba moo tax ñu am ndollal lu rëy muy suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Ibrahim ibnu Mawlaaya Cheikh Ibrahim ñas jógee ba tey ba ñeseen muy bàyyi doomu suñu bàyyi Barham suñu njaatige tey ba ñeseen tey comme démb ñaari gàmmu la woon dama xaw a yéex a ubbi ma ubbee lañ ne ma am nañu jógee tey ba ñeseen ma ne ko xaw ma ñan la de waaye barakaat Oustaz Barham Diop mu ne Cheikh Tidiane Gaye moo ma nettalil mu ne dafa ñëw tàggu Oustaz ne ko dama bëgg a dem Medina mu ne ko xaw ma luy sabab bi waaye jar na ko Oustaz maa ngi jógee Dakar jëm Medina mu ne ko xaw ma luy sabab bi de mais jar na ko maa ngi dem Medina moom jar na ko bu fekkee dama xamul guddi gi wala lu ci mënta am bu fekkee day yëkkul it moo ñuy ñaanal bu fekkee mu ngi fi ci guddi gi moom incha allahu dina ci ànd ak ñun. maa ngi ndokkeel mbokki jullit ñëpp benn aaya rek lay wax fàttali sama bopp ak benn xadiis ndax ñi doon wax ñëpp ci wolof ak même le sous-préfet li ñu doon wax lépp ci biir aaya yi rek ak ci biir xadiis yi la. suñu boroom dafa wax ci surat Muhammad baada audu billahi min ashaytaani arrajim sallallahu alayhi wa sallam fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ard wa tuqatticu arxamakum ulaika alladina laanahum allah fa asammahum wa ama absaarahum. yàlla nañu yàlla defal jàmm. bokk yi ci yàlla mu ñuy jàngal ni ñuy def ba am jàmm yoon wi. Bay Saalum mi njëkk a wax nee na sëriñ bi ñaanal yàlla ñu am jàmm. maire wax na ne ñaan dañ koy dimbale loolu la wax mu ne lu ñaan am jàmm faaw am luñ def mooy loolu la jàngkat yi di wax ne ñaan dañ koy dimbale. suñ mbokku tukulóor bi sañ naa ko wax ba mu demee tëdd rek yàlla may ma alal may ma xaalis ca lal ba may ma junne may ma ñaari junne may ma milliard dara fekkut ko fa ñaan ba bëgg dee yaramam tàng wala suñ mbokk joolaa bi sax la bàyyi ma bàyyi tukulóor bi mu xaw a affaire yi naqari ko mu génn sumi mbubb mi sànni dem ci ron mango ga ne ko yàlla yow ñaan naa la ba sonn léegi nag rey ma rek mango gi yëngu rek mu daw mu ne aka soxor lu ne ma ñaan ko sama biir néeg mu bañ ma ñëw ne ko rey ma rek mu bëgg maa rey ñu ne waaw parce que bii dafa sabablu ji dafa dem ci lu xam ne mën naa rey waaye tëdd salaat rek loolu kii la rek dañ koy wax pour jàngale mooy ne ñaan yàlla dañ koy dimbale. moo tax maam Khalifa Niass ñu ne daan na wax ne foo dégg ne fële de seytaane fa nekkoon boo fa jógee mu ne boo demee tànki nit nga fay fekk. nit ñi luñ ñaan misaal mi may joxe taw bi lu mu rëy boo taataanut boo amee ndox dañ la ko may. lu taw bi rëy boo taataanee paan ngay am boo taataanee bërigo ngay am. misaal mu bëri mu may joxe fan yi mu di ma ñëwal rek
muy kemb gi xam naa danaa ci ñëw léegi it wax naa ko ca muur ga wax ko gent pël wax ko bañ fa jógee Kaffrine maa ngi koy wax tey ba mbokk yi ma ne keroog ba nga gasee sa gerte gi ba ngay gas ci la sa bëri di commencé xoolaale ban koñ la gerte gi gën a diis wala bàyyi pour jiwu keroog ba ngay gas ci la sa bëri jëlali nga sax mais yaa ngi commencé ne déwén koñ bii de dafa mel ni gerte gi moo gën a diis wala du noonu bàyyi ba nga ko indi bañ ko bàccee nga ne beral leen ma ko nga ber ne xolli leen ma ko ñu xolli tànnal leen ma ko ñu tànn puudaral leen ma ko dencal leen ma ko ci néeg wanag ba tànn keroog ba nga demee ba ne indi leen nag ñu dem ji nga teppi saako bi faw nga gis doom yu xam ne moom duñ leen ji saabu nañ wàcc nañ yoon te yaa ngi ko tànn keroog ba ngay gas mu jaar fu ne mais keroog bi nga ubbi waatee saako bi fekk tànnoon nga leen de bu puudar leen ba denc leen mais bi nga ubbi waatee saako bi faw am doom yu xam ne danañ saabu yee saxe nañ duñ dem yooyee tamit boo leen génnee bañ set wécc nga indi machine beeg fas wi sotti gis ne doom yi nga sotti yëpp saabu wuñ ma xew ni ñu koy waxee sax saxewuñu man ndax lépp dana sax amoo maxaamaam amoo bayreem faaw am yu lànk ne maa lànk du ma sax nga ne tool ba dafa sore xale yi niñ doon jiyee dix bi nangam 50 wala xaw ma 30 bi wala 30 xaw ma wala fii machine bi li nangam dana am ñoo xam ne ñaan ñun duñ sax pourtant tànn nga leen keroog ba ngay gas jigéen ñu xolli nañ bees nañ puudar nga denc nga ca koñ ba nga ñëwaat fekk ñu saxewaat bi nga ñëwee di saxewut baax nga dem ji am yoo xam ne ñun ñoo lànk ñoo bañ waaye ànd ak loolu lépp ma ne da nga gas gerte gi ñu gas ko ba mu jeex tar ko bàcc ko nga yónni xale taalibe yi ñu dem for tool ba mu jeex jigéen ñi ñëw for ñu koŋ ko gas nag yi ñëw jaar fa xar yi jaar fa bëy yi jaar fa ñetti weer ñeenti weer juróomi weer juróom benn weer juróom ñetti weer mu tawaat nga dem fekk fa ay babbu par force nga ñëw rek am doom yu ne la ñun lowaayute ñu ngi toog fii di la xaar daaw lañ fi toogoon di la xaar konko yi jaar nañ fi araara yi jaar nañ fi nag yi jaar nañ fi winde yi sax ñëw nañ def fi ñetti weer waaye ñun ñu ngi toogoon rek ci biir tàngoor yi 47 degré fi la ñu fekk ñetti weer ñeenti weer mois de décembre ba juin juillet ñu ngi toog rek di la xaar ñoo babbaat nii bu la neexee budul joxaale fas ñu lekkaale wala daal ñun daal ñu ngi nii dégg ngeen wax ji ma dellu si donc monsieur le maire nee na jàmm dañ koy dimbale effectivement moom faaw rek noonu lay demee faaw rek noonu lay demee yàlla mayut la ko yàlla mayut la ko yàlla mayut la ko yàlla mayut la ko waaye yàlla nee na pour jàmm am dafa am benn brique bu nekk ci société bi ne si ku nekk bàyyi xel rek utuqatti'u arhamakum mooy rafetal leen bokk gi sëy yi ñuy takk yëpp li ci ëpp buy téeméer 98 wala 15 wala buy ci Saalum mën nga wax 100% dinañ ne yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama wal arxaama booy jàng warsh wala xafs sëy yi ñu takk yëpp dañ ne mbooloo mi ragal leen yàlla mi nga xam ne moo bind nit nangam ba ca ne waaye ragal leen yàlla ci bokk gi wal arxaama ragal leen yàlla ci bokk gi ndax yàlla daf koy laaj alquran ne nag ñiy dagg ak bokk ulaayika alladina laanahumullah yàlla nañu yàlla musal yàlla rëbb na leen ku yàlla rëbb foo jëm fa asammahum wa ama absaarahum seen dara dootul dox yàlla nañu ci yàlla musal bokk yi wal arxaama bokk gi li ñëw yëpp dafa ñëw fekk fi bokk gi moo ko taawu l'islam dafa ñëw fekk d'ailleurs l'islam sax nit mbindeef ñoom la yàlla togg
inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan. L'islam bi mu ñëwee nit moo tee ndab liñ ko war a def kon l'islam dafa ñëw fekk fi bokk. leneen nag waxi noppi politique ku lu mënta doon administration politique ñoo bokk lii ñoo bokk laa loolu lépp dafa ñëw fekk fi ak bokk. kon première cëslaay li brique bu njëkk bi nga xam ne lu ko nar a yàq loola dañ ko war a arrêté. ulama u sharia dañ ne jumaa ji kat te yàlla sax moo ne an aqimu diine wala tatafarraqu fii taxawal leen diine waaye bu mu leen jural féewaloo ak ŋaayoo ak xëccoo. kon bokk gi dañ ko war a rafetal bokk googu yàlla di wax nag yàlla waxut bokk lislaam de waxut ne ki nekk ci diine ji ak déedéet nit al insaniyatu nit rek wala arxaama loolu yàlla wax. yaa ayyuhan naas yàlla sax dafa la jàngal te ba muy waxat wala arxaama aaya bi ma njëkk wax yaa ayyuhan naasu la wax waxut yaa ayyuhal mu'minuun. kon nit rek diine ju mënta bokk tariqa bu mënta bokk balaa la yàlla di la laaj dina la laaj bokk gi noo ca defoon. wattaqullaha allazi tasaaluuna wala tasaaluuna boo ci jàng baax na wal arxaam dinaa la laaj bokk gi noo ca def. yàlla mu ne ñi koy dagg nag ñi fonkul ak bokk di ko yàq ngir yu bëree bëri ak lu mënta doon nee na ulaayka alladina laanahumullah yàlla nañu ci yàlla musal. waaye bokk yi jokk bokk day yokk wërsëg day yaatal wërsëg day tax nga gudd fan. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadiisun saxiixun ne man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi ajalihi beneen riwaaya ne fi atharihi falyasil rahimahu. mu ne ku bëgg wërsëg wu yaatu wu yomb ni ko Cheikh Alaaji boobu daan waxee wu yaatu wu yomb wu gaaw wu lew wu sedd ma ne ko loolu mooy àdduna mooy aljanna. yonent bi mu ne ku bëgg loolu an yubsata lahu fi rizqi tàllala la sa wërsëg ñaay te doo ci sonn te bu ñëwee du la fitnaal ndax am na wërsëg yu am fitna yàlla nañu ci yàlla musal. wa yunsaa lahu fi rizqi wala fi athari an nasab bi siin musnasha bi shiin yàlla guddal sa fan yàlla guddal suñu fan. maa ngi jàng hadis yonent bi rek sama xel di daj sax ma ne dafa mel yonent baa ngi ñaanal laale sax yàlla na suñu wërsëg yaatu waaye yàlla na suñu fan yi gudd. mu ne wa yunsaa lahu fi ajali te sharia yonent bi yàlla dafa doxoon jawaami'ul kalim moom du fi nekk naan ñu guddal sa fan mu ànd ak wér mu am jàmm déedéet yonent bi mu ne ñu guddal sa fan boo ko defee gudd fan rek mooy la aju ci fan wu gudd lam laaj ci jàmm ak nangam lépp yonent bi daf ko dëxëñaale ci biir kàddu gi. moo tax mu ne boo bëggee wërsëgu yaatu boo bëggee fan wu gudd lool ci ni nga ko bëggee mu ne fal yasil rahimahu mu ne na jokk ak bokk bi ñu jokk bokk rek mooy rafetal. mafhumul muxaalafati al xadis al usuliyun ñoom Oustaz Dame mafhumul muxaalafa lil xadis mooy kon ku dagg bokk li yàlla dimbalit ku gàtt fan ngay doon. kuy ñaawal ak bokk boo tuubut ku gàtt fan ngay doon. kuy ñaawal ak bokk dana kërti përti te wërsëgam jafe rek. qawlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi yàlla dimbali ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp. maa ngi xaasal nuyoo Cheikh Hadj Omar ba jógee ba Taïba Niassène yëpp benn la te barki démb rek la jógee fii su ma ko yëgoon muy ñëw sax ma ne ko toogal ñu wutu la fii. ñu ngi koy ñaanal yàlla di ko ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne présenté na ci aslëf rek barki démb te mooy daara ji. mbokk yi ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi ñaan yàlla dimbale ñu léegi su préfet mujj a wax te yitteeg ñun ñëpp
mooy jàmmi Sénégal. yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. Sénégal gii yàlla na fi yàlla def jàmm. Sénégal gii yàlla na fi yàlla def jàmm. waaye mbokk yi jàmm jooju dañ koy dox de. Maam Alaaji Abdoulaye yaa ngi fi. Baye Niass a ngi fi, Maam Khalifa a ngi fi, Serigne Touba a ngi fi, Cheikh El Hadj Malick lépp dëgg la. waaye ay saxaaba yi ñoo tëdd Irak Mosul ba foo mën a dem ci Irak ba ci Bagdad. Serigne Bagdad ñu ngi koy nuyu bu baax. Alxaaji Cheikh Omar Faye ibnul waliyil kaamil wax dëgg yàlla nit ku baax la, mbokk mu baax. ci li ma waxoon ci Demba Yacine mii rek foo gëstoo rek gis ko loolu mbëggeel moo ko man barki démb rek jaar naa këram ndeysaan mu ne ma lii ak lii ma ne ko waaw yow de ku bëgg mbokk nga. ne ma lii ak lii ma ne ko waaw lii ak lii dëgg yàlla nit ku ñeme la. waaye nag laa xarwa Cheikh Mouhamadul Kabir Faye moom la bàyyi àndaloon ba bàyyi di wax jaawaztu Kaffrine mbokk yi woy juram Cheikh Mouhamadul Kabir Faye moo yore woon xalimba nga di binde. xanaa xalimba gu barke la de. xanaa xalimba gu barke la ma ne Cheikh Mouhamadul Kabir Faye ci wax ju yàqu. ma ne jàmm jooju ñuy ñaan dañ koy dox. niñ koy doxee loo warta wax bu ko wax. bul wax ju ñaaw. foo warta dem bu fa dem. bul yàq alali jàmbur. bul yàq doomi jàmbur yi. waaye yow sax bul yàq sa doomi yaay ji yow sa doomi yaay nga sa yaay la moom bul yàq sa doomi yaay ji. foo warta dem bu fa dem. loo warta wax bul ko wax. amoo droit benn yoon di wax kenn lu ñaaw. amoo droit benn yoon di saaga kenn. amoo droit laxab ak mbaam ak jàmbur nga dagg ko waxuma la ak oto jàmbur nga di ko teg. te mbaamam waay ji sax mara détaillé boo ko kii woon mais par exemple benn service lu xam ne état ko moom jëlee rek benn agence ci misaal Senelec ma bañ a wax Sonatel comme ñëw nañ Ngodiba te nee nañ danañu résoudre kii bi waaye sax xaaral ma jël leen sax comme ñoom ñoo fa ñëw moom. ma ne benn agence Sonatel 4 mètres carrés xam nga loolu kan moo ko moom 17 wala 18 millions sénégalais ñoo ko moom. boo ko tojee wala nga yàq benn porte Sonatel ma ne 17 millions sénégalais ñoo ko moom. te ëpp na ko sax ndax Sonatel dafa dem tas na ci àdduna bi yëpp. fakka annama ahya naasa jamian waaye fakka annama qatala naasa jamian. nga dem baare benn tali lakk pono soxna suñ jëloon ci ambulance mu jógee Nganda war a dem Kaffrine wala feneen wala Touba wala fële nga taxaw soxna si ñàkk loram ci biiram ñàkk loram moom it foo jëm yow mal xiyaam foo jëm. Cheikh Omar ba mooy wax jarul defar jikko jarul yàq jikko waaye xanaa defar ke jarul tuur bakkan. màgget mu dugg ci oto te man xam naa li may wax am naa ci exemple ku am problème prostate boobu hôpital bii amagul ñu war ko yóbbu Dakar mënta dem ñu gàllankoor ko mënta dem fantaxala ila jawaari rabbi mu wuy ji boromam parce que benn xale bu ndaw moo taxaw rek ne nous les jeunes il faut barrer il faut casser il faut mag moom a ñàkk bakkanam. mbir mi buñ ko xooloon ndànk-ndànk rek te kenn nag gërëmoolul ko sa yaay ak sa baay ku ci taxawoon baare benn tali di lakk di pono ñu ne la ngeen jéggal ma sa yaay mooy matu nii nga ñëw xool gis ne sa yaay mooy matu nga ubbi tali bi mu dem. ñu jéggal ma ku ci taxawoon waxaj sax dana xaw a ñagas baare tali ñu ñëw ne la sa papa mii la ñu war a opéré ji maara di tali yàlla defal ñu jàmm wallaay nga ubbi tali bi mu dem. ay kii la rek. ma ne jàmm jooju ñuy ñaan dañ koy dox ku ne waxal ak sa njaboot ku ne waxal ak ki nga war a waxal ñu wax leen dëgg nag defal li nga war a def waxal li nga war a wax mu jax takk buñ ko defee buñ ñaanee yàlla nangul ñu
waaye kat toog rek Seydi Hadji Malick mu ngi fi dëkk bi Sénégal du yàqu bàyyi ñees ak nangam déedéet dañ koy dimbale nañ ba saaga yi nañ ba toj yi nañ ba lépp lu réew mi tere ba ko li mu santaane loo ca man mënoo def lépp waaye teel sa bopp teel sa njaboot waxal ak sa njaboot buñ ko defee ñaan yàlla defal ñu jàmm gënuñ benn réew ëppuñ doole benn réew Iran ga ñu ëpp fararar Pakistan gii nga xam ne seen élection yi yéen a ngi dégg tey jii ak démb lii xew bàyyi kañ ba muy wax salaamullahi alayka ya Saadun ca Guangzhou la fa lañ denc Sayyiduna Saad ibn Abi Waqqas Pakistan googu tey ñoo am ay élection teyoo la démb wala kii maanaam coow lu bëri ay Imran Khan ak fii Nawaz Sharif ak arrêté na ñaata nit a ñàkk seen bakkan tey ci Pakistan tey fa la Sayyiduna Saad ibn Abi Waqqas tëdd di ban saxaabi yu moo tëdd fii Sénégal ban saxaabi yu lañu rob Sénégal kan ban saxaabi yu Pakistan gee ma ne tey Al Jazeera nee nañ nangami maa ko seetaan nangami doomu aadama faat nañ leen parce que problème mu élection Seydina Saad ibn Abi Waqqas fa la nekk ak keneen mbir mi dañ koy dimbale yal na yàlla defal ñu jàmm yal na yàlla fajaaju yëpp yal na yàlla sàmm Sénégal yi ngeen tawat léegi yëpp ashku ilallahi lépp nañ ko jox nañ ko wax suñu borom subhanahu wa taala yow yàlla courant bii yow yaa ci mën dara tali yi yaa ci mën dara ndox mi fii soxla fii yaa ci mën dara ak lan ngeen waxoon sa courant ak ndox ak yoon lan lillah yow yàlla jaami yàlla yii jotaay bi tekk bu dal bi nga xam ne leneen lu leen boole woon rek leneen lu leen dajale woon lu dul lii rek noppi leen yi dana bari da nga dégg amaguma ji da nga dégg fiñ ma teg baaxut lu tax ñu teg ma ci basan bi maa ngi gis Cheikh Ahmad Dame Cissé léegi aalim fasix baliix macha allah bi mu ñëwee dama gis ma ne groupe ci suuf ma gis Tamsir Salaan maa ngi bàyyi xel damay enregistré mu toogee jotaay Tamsir Salaan wàcc jox ko mu toog daam yëgu sax na ci kaw la toog Cheikh Jam di samat bu ngeen yéexoon ma ne leneen lu ñu boole woon lu dul lii da nga gis waaju ñëw taxaw am na taxaw cat ne buñ ko joxu toogu mu dem fii moom loolu amu fi bàyyi seen ku càll mii dama ko forcé moo Cheikh Alaaji Baabu loon ca daara da doon jéem a sukk l'islam rek moo am lii kese l'islam rek moo am lii mais nag bul nax sa bopp jógee na ci jotaay bi mel ni tekk dal nii jógee fi suba ñu dégg ñu ne diw la doomi diw la sëñ bu gaa yi ndaw ñi da leen bañ doomi diw la yow boo bu fekkee diw la sax yow garaawut ci yow méttiwut la mais bañal doomi diw la yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla fajaaj yëpp jox Cheikh Baye ibnu Cheikh Barham mu defal ñu ñaan ñu dellu ci yitte yi. monsieur le sous-préfet jërëjëf maa ngi lay yóbbante nuyoo ci sous-préfet Amadou Anne ak ñi ngi fi tudd yëpp monsieur le préfet du département le gouverneur ba ca président de la république ñu ngi ñaan ak ñu ngi wax ni nga gisee nii on l'a fait pour le Sénégal suñ bopp lañ koy defal président du fi sax du fi béel day dem bàyyi fi Sénégal yow mii sax mën naa am suba ñu jëlee la fi yóbbu la sous-préfet Almadies wala sous-préfet Grand Dakar suba sax bu neexee ministre de l'intérieur mu ne indi leen ma jéemee Almadies wala dara mais Cheikh Alaaji Saloum Ndaw mii décret bu yàlla mën a def bañ jëlee ko sañ ci Galgoone affecté ko feneen mën si nekk décret boobu moom nit lott na ci sañ ci Galgoone rek Alaaji Saloum Ndaw sañ ci Galgoone rek benn décret nag bu ñuy bind ne Cheikh Alaaji Saloum tey dañ koy affecté jëlee sañ ci Galgoone yóbbu war xoox mukk
sañ ci gël ngoone rek alaaji alpha ba mëne daara gële nga xam ne da nga jaar ci xuru kàccoor yu génn wala jaar ci xuru lagee yu génn boo fa demee sax toujours ñuy la jaaral lagee jaaral daara waaye suba daara lay fanaane te moo ko gën a nit dem ba mii kenn du ko jëlee wende kon ñun ñoo moom mbir yi li sous-préfet wax ñun mbir yi ñoo ko moom ñun ñii sax dañ leen waroon di sàmm di leen aar ndax ñoom ñun la ñuy liggéeyal ñoom duñ nelaw seen numéro commandement territorial yooyu ñuy wax 529 yooyu ñoom amuñ droit kenn ne allo nga ne dama lii wala dama la wuyu rek parce que numéro commandement territorial la tudd état moo leen ko jox l'argent du contribuable moo koy fay wala du noonu léegi bu ñibbee nii ñun ñii ñëpp mën nañoo dem tëdd mais moom mën naa am dina message yoo xam ne faw mu traité ko xam naa dina ci bokk suñ jotaay bi sax balaa suba dinañ joxe compte rendu wala demoon naa fële lii moo fa xew wala lii wala laa noonu la administration di doxee bu fekkee sax amul ndaw la ko fi toogal ci biir sax ndax état am dafa bëri ay bët dafa bëri ay nopp ñu ngi gërëm ñëpp mbokk yi incha allah Saloum bi ñuy nuyu rek dama laa nuyu ne la naka coono yi waaye yal na yàlla kattanal la te saxalal la kattan gi yal na yàlla dëgëral la te saxalal la ko yi ñaar yi ma waxoon ci hadis bi nii yal na gën a feeñ ci yow wërsëg gu yaatu ñun ñëpp soxla nañ ko waaye ñi mel ni yow soxla nañ ko waaye nga gudd fan lool bu fekkee daal am naa ñaan guy nangu yàlla na ci yàlla boole loolu mooy nga yàgg fi ak wér sama soppe Cheikh El Hadj Abdou Samad xam naa ne moom su ma waxee dana am waaye daal nit ku baax la nit ku sell la ku lewet la ku dal la it ku teey la loolu moom xam ngeen ko wa mutawaadi'un lil gaaya ne sëñ daara yu sëy ndaw mu ngi fi ñu ngi koy nuyoo Cheikh Abdou Samad yal na yàlla fay la sa taxawaay ci réew mi ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci xalifa ba suñu Baye Mouhamed Lamine Ndaw yal na yàlla dolli ko wér Cheikh Baye ñaanal ñu yàlla ñu yëkkati jotaay. ñoo ma ci digal ci Cheikh Mahi Cissé ñu tànnaloo woon ñu ku leen koy tuddal yàlla ñu tànnoon Aliou Diané mi ñun Aliou sax la ñu wax ne di aari la mu yëkkati lu toll ci juróomi junne dama jox ko mu jëlee ko oto bu ñëw loolu mooy li nga xam ne gënoon naa dëgëral suñu takkaay ñun ak moom loolu tax bi ñu xewee muy ñëw fekkeel si ko waaye ñu ko xamee juróom góor gële nga xam ne nee na tur yi ko bàyyam tuddee tur yëpp jotee ci kër Baye moo ko gënal muy pour la Baye kon lii mooy suñu tànk ñu ngi ànd ak suñu doom ak suñu rakk Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne mooy jàng alquran ci jumaa yi tey ba ñu seet suñu doom ñu ngi ko tuddee suñu waajur Marham Niass yii lañ ànd ak ñëw yendul sëriñ bi ndax moom moo ñu ko santoon te yendul mbëri ba bu sëriñ bi di ñëw nga ànd ak moom ñun dañoo jàpp ne rek bu sëriñ bi waxee wax nañ waaye comme bu ñee ñaan loo dama ñu ñaan ndax it yaakaar la am ci ñun ñu nit yaakaar lañ am ci moom yaakaar yi nga xam ne nag ñëpp wax nañ ko ci moom man dëgg-dëgg bay alaaji laa ciy gërëm ndax moom moo ñu ko joxoñal te fekk mi ngi dund mu wàññi gannaaw mu mel ni ñuy neex su melutoon ni ñuy neex it danañ ko topp na la ñu koo joxoñ comme ndokk yàlla bi nga xamee ne mel na dañuy neex sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla mbooloo mi yàlla ko yàlla dalal mbooloo mi ku texe aadi yàlla bu ci nekk képp ku war a texe aadi boo ñëwee fii yàlla nga bokk ci ñi texe ku ñàkk yàlla bu nekk ci mbooloo mi su ñàkkee yàlla na ko yàlla xoomalal su xoomalee yàlla na ko yàlla barkelal su wërsëg bi soree yàlla na ko yàlla jegeel su wërsëg bi jëfee yàlla na ko yàlla yombal ku ci wéradi yàlla na ko yàlla saafara te saafara ko ci anamam wér di am mbégte nag ak kontaan lool ci wax yi nga xam ne wax nañ ko jëmee ko ci moom te fekk ne moom xam na ko ndax nit am koy wax te fekk ne moom xamut li ngay wax lan la waaye ndokk yàlla bi nga xamee ne moom li ñu wax ci moom maanaam xam na moom mooy kan ndax bëri na lu mu koy wax muy waxi Baye Niass waaye moom mën naa wax lu tey ci moom waaye dafa waxoon doom yi ne leen doomoo jaaral fi Baye bi jaar dégg yi jam Baye bi jam la nga àgg fi Baye bi àgg waaye ndax bu ñu leen laajoon ne Cheikh Ibrahima mi
ndax bokk na ci doom jooju waaw rek nga mën a wax mu ne doom nag ñett rek la doom ji tiital baayam doom ji tiitaroo baayam doom ji baayam di tiitaroo moom de ñaari doom yooyu mën naa wax ne ca la ndax baay bi tiitaroo na ko ba joxoñ ne ko moom it tiitaroo na baayam beneen doom bi nag mooy doom bi tiital baayam nga xam ne fu ko baayam gisee rek xam ne am na lu xew yal nañu yàlla musal si doom boobu bi ngeen fi nag wàllu mbëggeel muy lu am solo ci diggante taalibe ak sëriñam waaye nag li nga xam ne ñun mooy suñu lépp nee na ñaari xaaj la benn ba ñu def ko ñaar muy ñett mu ne mbëggeelu ku ndaw ki mooy jëriñ ci mbëggeelu ku mag ki lu dul fenn mu ne doom waaye bëgg ko amul njëriñ jabar jëkkër ji bëgg ko amul njëriñ taalibe sëriñ bi bëgg ko amul njëriñ dana ko nan lay amee njëriñ mu ne la doom dina bëgg baay bi jëkkër ji na bëgg jabar ji na bëgg jëkkër ji taalibe bi na bëgg sëriñ bi mu ne fenn rek lay jëriñee mooy yàlla suñ borom gannaaw buñ gisee bëgg nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel googu mbëggeel bu jëriñ la أسألك اللهم أن تجيب دعاءنا وتريد الإجابة عينا هنا في أنفسنا في أهلنا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من جميع أوخاب وزدنا وأعطنا وارفعنا ودافع عنا واحفظنا وصدق أمورنا وأعرف أبداننا وقلوبنا واجعل خير أيامنا يوم لقائك واسترنا بسترك الجميل وعاملنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل يا رب بساعتي وبصفاتي فكلنا في سائر الحالات صفي قلوبنا على الإيمان والتهدنا للعمل الإحسان وانظر إلينا وانصر ندينا أدي حقوقنا واددنا وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة واجزل كل من إلينا أحسنا وجاز لنا الجزاء أحسنا بالمصطفى شفيع يوم المحشر خير الورى من قرب به بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفعل بخير لنا وعمما وفعل بخير لنا وعمما وفعل بخير لنا وعمما بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالحق والهادينا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره بالله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق والهادينا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره بالله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا بالحق والهادينا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره بالله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون